waa kay ñu ngi doon si yoon bi di dem seen ngeen oto bële di daw mooy ol yore réew mi mu ngi nela di dem ak coono bu métti jamono bii ñuy wax nag mu ngi wées xam ngeen serat ak kaw xamul lu ko baare am na ñoo xam ne baas la ñuy jël baasoo ko lii yëpp si ñàkk yoon kon nañu dimbaliwaat si wàllu yoon fii la gën a méttee boo génn Kër Omar digganteem ak Ngeer yéen ñu miin yoon yi te xam ko yoon wi sori lool gudd foo xool si kanam ay serat ngay séen nit ñi ne mënuñoo ñàkk a dem luuma ndax tamit lañ bay jamono loolu lañ ne dañuy jaay indiwaat ci kër gi kon nañu dimbale ci wàllu yoon serat yi fas yi sonn nañ diggante bi guddut waaye métti na lool ndax juróom-ñeenti kilomètre bari na bariwul bu yoon amee kon ñuy sàkkuwaat rek ñu dimbale ñu si yoon si ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla dénk te ñu yoree ko dëgg-dëgg métti na gudd na yàgg na acca démbi réew mi waaw